kon mbokki taalibe yi ñu fas yéene dikkaat ak yéen ci toolub suñ borom bi subhaanahu wa taala toolub yàlla bi nag buñ ko waxee mooy lan mooy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag dañ koy waxee tegtal bi ñu ngi koy indi ci alquranul karim ak hadisu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam lu leen ci wax lu nekk waaw sëñ Musaa Ka dafa waxoon ne lu ma la wax ci alquran laa tuxale mbaa ci hadis wala ci daam laa ko jële waaw lu ma la xaman ci sëriñ ndaam laa jële wala sëriñ Mbàkke Buso may tuxale Cheikh Abdourahman Lo da koy waxtaane na ko Bàmba waxe woon mooy waane waaye sëriñ Mbàkke Buso da koy bindaat kon ñu nit suñ wax foofu rek lañ ko wéer waaw ci waxi yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëriñ Tuubaa sëriñ Muusaa Ka ak borom xam-xam yi mel ni julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam bu ne mooy tool bi yàlla bi loolu kenn du ko wedd ndax suñ borom subhanahu wa ta'ala moo ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima suñ borom di xam le ne naka moom yàlla ak i malaakaam ñi ngi julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon ñi nga xam ne gëm nañ waaw ya ayyuha allazina amanu ñi nga xam ne gëm nañ kon yàlla nañu julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam tey selmal ci moom baatub amano boo ko adatee mu lay jox 99 mi ngi jàpp asmaullahil husna mooy 99 turu yàlla yi di allahu rahmanu salaamu muminu hasisu quddus wali muhayminu maliku maliku saburu muntaqim handlu muqaddimu aqiru hakam hafizu mubdi'u raqibu nuru barhafu majidu muqtadir rahimu basitu rahufu zahiru batinu qayyumu khawiyu qadiru ghaniyu mughni mutahali wajidu hasibu muhsi hayyu muhyi wahidu awalu bahin haqu bahisu sahid badihu bariu musawiru muhit samihu fattahu basiru samadu khabiru qabiru hamidu ahadu rasidu muqsitu hakimu rafihu muhizzu khafidu muzillu manihu latifu razahu wadudu nafihu mujibu khalihu matinu jamihu sakuru wahabu khafuru khafar azimu zil jalali wal ikrami dar hadi kabirun mutakabbirun jalil karimu tawwabu halin walil wakil alimu wasi wa halimu haqir mumitu warisu muqitu jabbar muy 99 tur yàlla yi boo adatee baatub amanu moo lay jox 99 kon gis nga ne kon julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam suñ borom làq na ci secret yu bare te saa boo jullee ci yonent sallallahu alayhi wasallam rek yow dugg nga ci amano ñi gëm yàlla waaw nit mën naa julli mën naa woor mën naa natt azaka te duggagul ci baatub amano muy dëgg-dëgg yàlla boole ko ci ñi nga xam ne gëm nañ boo xasee bay julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam nag yow dugg nga ci baatub amano man nag waxoon naa leen ne leen waxtaan yi may def ci sallallahu ala muhammad ci julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam fóor laa koy teg ndax julli ci yonent bi boo ko dee def man ngaa dem ba am ci tolluwaay boo xam ne di wax loo xam ne sax yow jàngoo ko kon mbokku taalibe yi dinañ leen wax loo xam ne maanaam ku ko bëgg a juger ci ay téere rek da ngay juum ñun lii ñu leen di wax nii lu ci bare lu ñu yëg di ko xamee ci barkeb yonent bi alayhi salaatu wasalaam la waaye leen li sax du loo xamante ni lu ñuy jëlee ci ay téere la déedéet kuy julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam man ngaa kitaabu waat ne man ci ñi gëm yàlla bokk saxal ko waaye waxuñu julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam mu wax nag mooy ki xam ne dafa nekk ak dundam waaw dafa nekk ak dundam nga xam ne da koy dund bu baax a baax kenn ku nekk am nga tur yàlla wooy taxoo ñii ñi ngi def istighfar ñii ñi ngi def leneen ñii laa ilaha illallah am ñoo xam ne nag julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam nag ñoom mooy seen li nga xam ne moom mooy seen tool comme ni ñu ko yàlla digale muy tool bi yàlla wax naa leen ko keroog yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala moo ñu ko digal pare jiituñu ci tool bi waaw jiituñu ci tool bi ne leen ne man ak samay malaayika ñu ngi koy def kon nag ñun ñi gëm nañuy julli ci moom di sëlmal ci moom kon nag ndigalu yàlla danoo ne julli ci yéen sansam donte benn yoon la ko nit ki di def ci àdduna sax baax na waaw benn yoon waaye nag ki mu gëne mooy ki xam dem na ba mu nekk ak naanum nga xam ne moom julli ci yéen sansam rek lay béggee maanaam mooy mbiram wa qaala sallallahu alayhi wa sallam jaani jibril alayhi salaam fa qaala ya muhammad laa yusalli alayka ahadun illa salla alayhi sab'una alfa malakin wa man salla alayhi malaikatu kaana min ahlil janna yonent bi sallam nee na jibril alayhi salaatu wasalaam nga xam ne moo nekk njiitu malayka yëpp waaw malayka yi nga xamante ni
mooy seen njiit ba mu des ñi ñuy wax alhaaluna min al malaika nga xam ne ñoom malaayka yooyu wax nañ ne yàlla digalu leen sax ñu sujjóot ci aadama ndax seenu màggal ñoom xamuñu xutbul xaws xamuñu kenn waaw ndax seenu màgg moom la Sëñ Saam di wax ñu dul malaayka yooyu jibril moo leen jiite maam nekk seen jiit jibril moomu dafa dikkal yonent bi saa salaam wax ne ko yaa Muhammad yow Muhammad rasulullah salaa salaam amul kenn kuy julli ci yow kenn ko xam dana julli ci yow lu dul ne juróom-ñaar fukki junniy malaayika julli nañ ci moom xoolal loolu rek waaw nga xam ne juróom-ñaar fukki junniy malaayika saa boo julli ci yoon sansam benn yoon juróom-ñaar fukki junniy malaayika julli nañ ci yow wa man sallata alayhi malaayikatu kaana min ahlil janna te malaayika yooyu buñ jullee ci yow bis booba yow bokk nga ci waa àjjana waaw suñ borom boole la ci ahlul jannati kon te waxoon naa leen ko ci waxtaan yi Sëñ Tuubaa ci Fawzul Mutiix mu ne kuy julli ci yéen sansam suñ borom defal la baraataani minan naar waaw baraatun minan naar lay defal mooy ak denc sawar waaw dañuy bind ci sa jëbi xam la ne diw mii kat deñ na ci sawar kaana min ahlil janna kon hadis bii nii maanaam firnde la ci wax jooju noonu kon ñu indiwaat beneen hadis boo xam ne moom lañuy tëjee li nga xam ne mooy waxtaan yi ndax boo gisee ñuy gàttal waxtaan yi mooy bëgg nit ñi jaruñ ci ndax bu guddee rek am na ñoom dañ ci tayal lu gàtt nag mën naa gàtt ba pare am solo wa kaana sallallahu alayhi wa sallam yaqul inna lillahi malakan aataahu asmaa alxalaa'iq xaa'imun ala qabri isa mutta fa laysa ahadun yusalli alayya salatan saariqan min qalbi illa qaala ya Muhammad salla alayka fulaan ibnu fulaan xaala fa yusalli rabbu tabaraka wa taala ala zalika arrajulu bi kulli wahidin hasran wa tusalli alayhi malaikatu ma daama yusalli alayya mu ne dafa am malaayka moo xam ne mi ngi toog ci sama wet ci sama bàmmeel moom yonent saa salaam nee na malaayka moom yàlla xamal na ko mbooleem li nga xamante ni mooy turi mbindeef yëpp waaw turi mbindeef yëpp yàlla xamal na ko nee na nag bu nit jullee ci moom bu nit jullee ci yonent saa salaam rek dana julli goo xamante ni dafa dëggu ci ab xolam waaw ne danaan ko yaa Muhammad salla alayka waaw yow Muhammad jullil ci diw doomi diw ndax julli na ci yow ne bu ko fee yàlla suñ borom subhaanahu wa taala it julli ci yow bu jullee ci yow mu ne fa yusalla rabbu tabaraka wa taala ala zalika arrajulu bi kulli wahidin hasran waaw dégg nga maam benn yoon ba mu julli ci yoon saasam dong nee na yàlla julli na ci moom fukk waaw wa tusalli alayhi malaikatu malaayka yi du julli ci moom maa daama yusalli alayhi waaw maam lam saxal di ko julli ci yoon saasam rek nga xam ne lam julli ci yonte bi nam toll rek maanaam noonu lay malayka yi di julli ci moom lu ëpp loola waaw ndax benn boo defee yow yàlla julli ci fukk waaw loolu dafa nekk lu am solo te julli yàlla ci ñun wax naa ko nee leen yërmande yàlla la njéggalug yàlla la waaw xéewalug yàlla la julli ci yéen sansam koy def dana dem ba yow doo jur sax doom junni yërëm damaa jëlale yow nga mucc ci sawara mucc ci fitnaay àdduna ak ñàkkuk àdduna ñàkk waaw ci saahir ak ci baatin mooy ñàkk yàlla ak ñàkk ci saahir mooy ñàkk xaalis ak leneen yow doom ja ngay jur sax ba ci say sët la leen di topp da ngay dégg ñu naan yàlla ak barke bokkut da ngay ñoo xamante ni ñi ngi sant fii sant yoo xam ne la tax ñu leen di wormaal seeni maam yi liggéeyal yàlla loola moo leen topp waaye du ñoom jëf jun jëf ñoom du jëf jun jëf ci yàlla julli ci yoon saasam ku koy def nag day dem ba day topp say doom topp say sët kon mbokki taalibe yi mbokki jullit yi toolu bi yàlla baa ngoog nañ leen ci góorgóorlu bu baax di ci dox bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah